yalla jamm nek ci yeen mbok yi seen youtube bess lañ leen andé du pek al murshid muy dox ci lepp luy reey kout ci dairatul mustasidina wal mursasidat mbok yi mu ngi nonu abonné len beus close notification bi pour baña raté ben vidéo jam ak jam ñu nepp ak ban muni hit dana am def yalla dana laaj nit niko jang na ndax jang parce que nit bu jangul jaru ndax jang bu ko ne jang na mu ko li nga jang lu mu la jariñ parce que bu jangé lepp bu nopi te jariñ lu la ne jaru ko moy li ñu daan répéter tout le temps sen goor gi lu ne wax na ci ah le pire ennemi de l'homme c'est l'ignorance. Et mon ignorance, ce n'est pas forcément une absence de culture. Mais les éléments d'une culture dont on ne se sert plus est aussi un signe inquiétant de l'ignorance. Bah. Mon rire n'est pas le signe de jang. Mon rire, mon qui jang de ne pas notre c'est l'ingé jang de fait de ou le faire. Vous pouvez rire, n'est pas. Moi, ça, arabe, du de qui jang de menu, nous n'aimons pourquoi nous sommes tous à l'arabe de la. Parce que si une gifle, ça peut être dégoût avec les gens. Ah, voilà ça. Boumou du binet. Avant d'être né, il y a un petit peu de temps. Il y a un petit peu de temps. Il y a un petit peu de temps. Min ghayri ajabi. Wal masha min ghayri arabi. Antou ne bokku ci traitement mu ni ci haqata te lu ko yem lu jar mu haqata ñew même ci ndox la bok haqata te lu la wër yem lu jar nga haqata amul amene nit wu réé ko xol li mo réé xamni jar nga ko waye réé ga bañ ëpp waye nit ñi réé ba nek ga ñoo nga tata na ñu ñu jëmmale bu kenn xamul koku baxul da am na nga xam ni lu nit def rek ñu réé ko même ba ci conférence yi dinay xam yele kilifa gi ci pédagogie mu tudd benn affaire nit ñi naan kenn damay jaxle parce que moom lim ko tax mu di ko tudd ak li tax nit ñi di réé nee na bi ci def nee na mooy kuy dox te kenn xamul luy soxlaa. Non, koku wala foko xam nan diw dox kat moy ko xam kenn du ko fekk foko yakkar du geureum du tey xaritam ko laaj ko dem ñu ne la genné na fi da bo laajé lu muy dox du la ko tax amul farata ko nit te kenn nit da fay organiser ba fon ba bu genné rek genné pour farata mais même dem pour doxantu ji faratam nit ñe xamul nan mais dem doxantu ji faratam l'essentiel moy bo demé rek condition yi nga wara reuy nit na reuy nit reuy yeb ñeen ci di wax ko bu mujju bi nak moy bi mu waxé ni mom la clôturé ñu yalla reul la té jaxlé gi nit ñey jaxlé yow mal qiyam ngeen ni tangay bi mel gis ngeen ñi nekk ci naaj bi ñu yoré ay parasol tax naaj bi né né ëllëk nak tangay bay am fofu ci taxaway bu mo gëna mel te ku ne di nga wuti la yéen yàlla nee na lay yiiraate ma ko yilit keroog ku ma ca dugalul doo ma dugg mu ne waaye am na juróom ñaari xeet ci samay jaam yi sellal danaa leen dugal ci biir fa ñuy kooku na ca juróom ñaar yooye xale bu ñu topp ba foyewul boppam xale bu ñu toppatoo ba foyewul boppam mu teele bëgg lu baax yàlla neen moo ñëw te ñamay dugal ca fa ñuy yéen moo xale boobu amaa ca boobu donc pour wax la ni la yàq du gëddar yàq du xul bu met yàq du sàng yar manière la façon bu nga xam ni boo ko defee lu am solo la
benn gis. Dama am benn njaboot. Mu am lu mu soxla te bu ko masaan bëgg man may dem jël ca jox ko. Benn bis nag mu soxla ca mais comme dama naan ubbi sama bunt bu ñëwee xam ne maa ngi ci biir keroog nag bi mu ñëwee fekk na ma tëj vitre bi mu jàpp dee newuma. Léegi nag bi mu ñëwee soxla ca loolu jàpp ne ni newuma mu jubali ca loolu di ca jël. Bi mu jubalee ca loolu di ca jël ma fëgg weer bi mu ni nii yem ci man ma taxaw ci weer bi. Newuma ko dara dama ko ni nii ñu daal def ñu génn mais wàcc ci suuf ca kaw laa tox dégg muy jooy yëkkati ba ma dafa ne day bëgg dem laa ma woo soxna si ni ko diw lu muy yëkkati mu ne ma man dama ko fekk muy jooy ma ne ko yow diw looy dee mu ne ma dama lus dama lus ci xale ne ko lu am solo xale di rus lu am solo mais bu dee lu mu def boo ko defee remarqué joonam ba la rus ga it ak liir da bu demee ba dem ci jeex waaw bu ko defee nag am na ci ñun parti dama koy dindi buñ ko toppee ma yendal leen fi te comme conférence bi ñaari séance na ci beneen séance ba dinaa leen ko ci motti waaye dama ko bëgg a simplifier ba bi ci def nag moo di innama al aamalu bi niyaat fi yeneen ci bi dafa wax ni yàlla ci yéene ci lay njëkk a jëflante ak nit bala muy jëflante ak moom ci lu mu def mais li ñu jaaxal moo di ndax yéene sa doom baax kot mën na tax mu am baax doon lu jar a xalaat parce que mbaax yéene kese lu tax mu sot yeneen ci sa dañ ci daanu rabbi inabni min ahli wa inna wa'daka alxaq bu dee ni yonent yàlla noox déluge bi di war ñëw bàyyam seen ko ko xam ne xam na ni bu ko bàyyee bu déluge bi ñëwee mu ànd ak ñëpp la mu di ko woo pour mu ñëw mu ne ko noom am naa sama façon bu mën a def ko sauvé ni ko tey ku yàlla sauvé bu doo sauvé xale bi dëgër bopp mu ni yàlla dama njaboota de yàlla ni ko kan ni ko diw mu ni ko sa dooma sa dooma mais du sa njaboot mu ni ko jur nit ak mu nekk sa njaboot du benn ndax nee na ki nga jabote mooy ki nga xam ni yéen a bokk lu ngeen di def yéen a bokk it fu ngeen di jëm te mu nangu ko mais bu dee boo jëmee fii mu jëm fii yaa ko jur mais jabote woo ko moo tax dafa am benn façon bu nga xam ni ñii nekk ay réalisateurs ci télévision yenn pays islamique yi comme ni ñuy defee li cartoon ci dessin animé yi ñoom dafa am buñ ciy defal xale yi tudde ko ak taala bu wacci ñu ngi defee scénario bi nag ci benn poème poème bi dafay wax ni barada taala barada taala bu yowman fi thiyaabi alwaacidina
فمشى في الأرض يهدي ويسب الماكرين ويقول الحمد لله إله العالمين يا عباد الله توبوا فهو كهف التائبين واذهبوا في الطير إن العيش عيش الزاهدين واطلبوا الديك يؤذن لصلاة الصبح فيه فأتى الديك رسول من إمام الناسكين عرض الأمر عليه وهو يرجو أن يلين فأجاب الديك عذرا يا أضل المهتدين بلغ الثعلب عني عن جدود الصالحين إنهم قالوا وخير القول قول العارفين مخطئ من ظن يوما أن للثعلب دين maana bu dey da nga yor sa doom te ni dang koy digal lu baax te yow ni ko koy digal baax yow mi ni dang koy tette li nga bëgg ci mom bokku la ni ngoy wax ñu nek benn bi ñu tuddé kundu way taala ñen di tuddé ban xawma renard la xom nen devant benn bis mu ni nak legui dafa bëgg rek les conflits bu mo am ak fekk fami yi dañu jubo wul duñu tudenti ya nak benn bis nak renard di wax ni dañ ko falé yi li man ci dëkk bi mu ni nak dafa waré té khutbam bu jëk ci jakk ji mo commencé nak mom renard bi ci jakka ja alhamdulillahi rabbil alamin ya ibadallahi tubu ha yaw len ngeen tubi ci yalla gaw fa huwa kafut taibina ku tude wul ci yalla it lenen de fekk la waaw da dina way nak ma di len yegal ni sama palu yi di man di nak tay jël na sekk bi nak moy sama notu kat ne len ko ne ñew di ma nobal notal fajar té mu yone ñew ci xéx ni ba lu bëss am na mu ne ko rooxew mu ne ba kundu neena may yili ma ni jakka ji té yow la bëgg nga di ko noddal fajar mu ne kengere da ko wadé may ni ko dama am gant mu ne ko ba mu ñëw ni ko ne dafa am gant mu ne ko ay neen dama ni ko ban gant mu ñu ni ko neena ban ngant mo tax mënoo noddu ci mu ni ko sama maam ya ca bammel yi ñoy sama ngant ni ko ndam maam yu baax yi maamoon yëpp moo leen rey comme moo leen rey nag man diine bi mu diite du ma ca nekk noddu kat waxin la reel li na mee waxin la lu am solo la waaw dafa bëgg rek ñu wax ni amna nu nga xamni bo ni melek nit ba nopi ba musib la ba beugé ni nak da ngay wul becc ko digal ko lu baax motax اذا كان الطباع طباع سوء فليس بنافع فيها الاديب امنا لوي باج دي نيت بو باغي با نوب mu nangoti dana jax ko nak ku yobu djublu ci mom bala lolo bañ motax batu ndey batu bay nañu yek ni rek fonction la rek bu nga xamni dang ko wara fete wo une période donnée
mais bu ko def lay ba abadan parce que gis nga ni yar sen dom yaru nawle amul kenn ku ci jannlok bayam ni ko papa parce que dañ koy rouss parce que nit ki adopté le ci roham en homme et conscience adopté en tant que tuteur mo gënd ak mo lay rom nan la papa yaay da devenu bobu la bobu du personnel wata ñun miinu ñu lool ñu buma diggé ci goor ñi ni ko bab may tiit parce que miinu mako sama yaay miinu mako parce que goor gu tedd doon na jigi bab goor gu tedd mom ngeen ñi mom la keneen ngeen buy laaj ka ca dëkk fa mu ne ana jigéen ja ana ko jigéen jàng fa mu ne ana jaboot ya ana ko ñu ko mu ne baarakallahu dafay continuer ci beneen wax farata ci jaam waaw pour wax la baat boobu bu am solo tuuti wuy ana jigéen ja ah bu ñëpp yemee ana jigéen ña la ñuy wax waaye bu exception amere ñu yaa ne jigéen ja moo tax lu am solo la waaw moo tax nag ci biir loolu benn mag di jaaxle wax nañ leen ko ca ndara yeewu ci nelawam rek tiit ñu ko lii lan la mu nu yonent bi laa gis léegi ci gént nee na mu ni ma mais lu ngeen def ba mane ko pinki man ak ya rasulallah jakk ya ngi ni def ben ni ngi notu ni ngi julli mane ko dara alquran ya ngi ni nit ya ngi jax kon do soppi bu ne ko xew pinki mi soppi ko na neena mane ko wal ci ban façon do soppi ko mu ni ci xali mu ne ko ci nan mu ne ko buddi kun da ngay tesek xale kanamam leer mu am mais mu ne léegi xale boo gis kanamam dafay ferme taxamatuñu kerte mu ci bëj mu toog alimam alxasan ak war bi moo ko gént yeneen di bi wax ko mu génn wax ko nit ñi ja jàpp ne ñu leen kon nañ jublu ci xale yi dañu fexe ba seen kanam di bëgg parce que xale yi bu amul jàmm ci këram gisul lu mu xam mais kanamam du mën billi waaw yooyu yëpp nag muy laaj ñu leen ciy bàyyi xel waaw loolu tax yonent bi nii dee leen surveiller seen njaboot li tax mu wax da ko toog ci mbooloo mi ni jëkk ji rek gis benn xale dugg si ci mbooloo mi di jëkkat nit ñi léeg-léeg mu dëgg kenn ci tànk mu ne eh léeg-léeg mu kenn xamul ci ko def ba yegg si ci yonent bi ñëw rek daal di ñëw toog franklaay nii nii yonent bi yonent bi di ko xool ba ceeb mu ne ko doom xanaa ka nga am ba yewul ak dara kadi nekk wóñ ko ci ko ñu wax mboolem ñi leen na ngeen dimbale seen ndoom fexe ba may leen lu nga xam ni buy leen gisatul loola doy leen waaw fexe leen ba may seen ndoom lu nga xam ni buñ leen gisatul ma ne téye jaloo la waaw su may nga def ci moom fayda def ci moom ngor def ci moom yiw ba nga xam ni fu mu dem bu la gisul it ni mu war a mel rek noonu la fay mel waaw waaw lay sang lay lay sang lay sang ski lay sang lay sang